moo tax adduna moo fa toll adduna fi mu ne day alir day daw moo tax xale yi jàng góorgóorlu leen ngeen jàng ñi nekk ci métier góorgóorlu leen métier bi na mokk te ngay teg ci jub ak mànk gis nga fenn lépp lu mu la may billahi wallahi tallahi bu dee kër la day gaaw a taxaw bu fekkee magasin la dina gaaw a fees bu fekkee ne jumaa la dina gaaw a taxaw bu fekkee ne lu mu mën a doon rek day gaaw a gaaw mais dëgg nag balaa muy samp dara day yàgg de dana ja yërëm dafa mel ni ku yor turu yàlla boo xam ne du turu jinne du seytaane turu yàlla boo ko yoree balaa mu lay wuyu day metti ci yow loolu dañ lay yërëm mais turu seytaane ci alal wala ci na nga ak a gaaw rapidement mu jox la lépp yooyu yëpp ñu baax ñi amee nañ ko mais da ngay yar njaboot yar sa bopp ci njub ak sellal moo lay topp ba keroog yow mal xiyaam moo tax xale yi bu leen yàkkamti kenn ku ne la mu ne na ci góorgóorlu mooy ko rafetal ko sellal ko kuy jàng toppatoo koo xam ne baykat nga toppatool bu may ñëwee bay ko bu dee mécanicien bi góorgóorlu ci oto yi kenn ku ne li nga yor ko bis bu ne mu wax ko bu kenn ñaanee kenn bu kenn soxore kenn lépp lu waay yor yéene ko ñaanal ko sa wërsëg bu nekkee ci loxoom da nga ci bokk ndax nit ki lu mu yor du moom dong ëpp na ko fii nii ji dañ lay may junni léegi nga génn am ku ne la doo ma may foofu ma jënd ataaya boobu wërsëgam yàlla ci sa loxo la ko jaarale 5000 boobu il faut nga jox ko ci 250 wala 300 mënoo ko ñàkk bañ a ne ko demal wuti weccit jël ko ci bi la yàlla joxee 1 million am na koo xam ne 500000 la waroon am wala 200000 mais yàlla mi ngi koy xaar ne ko diw fii ak amul 500000 boobu yow sa 100000 du taxaw moo tax iyaan baaxul xam nga njaaloo araam na waaye am na bànneex njaaloo araam na mais am na bànneex sàcc bon na mais am na bànneex boo muccee du dëgg naan sàngara araam na mais boo mandee yow am na bànneex boo ci yëg moo tax ma nga dugg ci drogue kenn ku ne xam ne baaxul mais ki koy def bu drogué woo ba pare lam ci yëg bànneexam la waaye iñaan ndeysaan amul bànneex dé ko iñaan ak soxot amul bànneex moo tax baaxul noonu mu gàttee oyof noonu la bonee iñaan ak soxot gisoo amul bànneex lu dul stress lay gën a yokk stress mooy lan mooy ki nga soxoree mbaa nga iñaane ko li ko yàlla defal saa yoo xëyee gis lu ko raw saa yoo xëyee gis lu ko raw sa xol gi na bon ta mënoo koo nangu moo tax Firawna mook Iblis bi ñu wéetee ñoom ñaar di wax mu ne xam nga ne ñun ñaar ñoo gën a bon ku yàlla bind ñu ne ci lu wér mu ne waaye am na ñu ñetteel mu ne mooy ku iñaan moo tax sëriñ bi ne alxusuudu la yasidul jila sëriñ Tuubaa nee na ku iñaan du doon sang mukk ci ay masam lii la ko bindee ci alxusuudu la yasidu al jila nee na ku iñaan aji iñaan du doon sang ci ay maasam al ji la mooy ñi nga maasal jamono doo mën a doon mukk supérieur seen kaw ndax day màbbal jëf moo tax ma bëgg ndaw ñi yooyu ngeen koy génne ci seen xol kenn ku ne lu mu am bàyyi leen kook moom boo waree am ci moom dara su jotee da billaahi neex na xarit dina la ko jox lépp lu waay yor am na koo xam ne fii ak yoru ko woon yow du agsi ci yow fii ak yoru ko rek du agsi ci yow te xamoo ko moo tax nag ma bëgg ñu ànd ak dal adduna bi dara jaxasewu ko lu dul yàkkamti kenn ku ne defe na ne boo amul xaalis bokkuloo moo tax moo indi ray yu bari yi sacrifice yi ngay dégg yëpp xaalis kese Tuuba daaw ñaari tuut tànk ku leen rey seen bàyyi ba pare ne day xaru di suub rek day xaru boobu mais biñ toppee enquête yi lu tolloog mu jege at bi ñuy suba la ñuy ubbi Masaalikul Jinaan ci la xew-xew boobu am Tuuba man dama demoon foofu benn dëj maag Jàllo mi ñoo àndoon keroog taxi la ñuy duyee jour boobu la loolu xew foofu Touba dégg nga waaye enquête bi mi ngi doog a feeñ rek te boo ki ko def muy rey boppam ndeke moo rey ay doomam te biñ demee seet ay néegam ak ay mbiram fekk nañ fa yeneen ay muus ak nanga te dara warul lu ko lu dul la xaalis adduna rek lu ko fi jaar kon nag moo tax foog ñuy dalal xale yi génne ci ñoom bu ñu yàkkamti loo warul am doo ko am loo war a am ngay am mais nag amal sa ngor
ak sa diine ak sa dignité yii bu ko gone yi amee mu jug jamono bii dinañ sauvé xale bu ñàkk yii nag foo jëm du baax de te pay ñun ñi fi des nii tey nga xam ne ñooy mag ñi ñun suñu génération yi bu fi jógee war nañoo tiit de parce que ñun yaru mag ñi ba tey des na ci ñun mag ñi liñ ñi bàyyee ba tey ñun ñi ngi koy gëm di ci ne mais suñuy doom est-ce que ñoom danañ continuer li mag ñi nekkoon wala suñuy sët loolu moo tax man toujours samay communication damay wax waxu ëllëg lay wax tey moom weesu na ëllëg jar naa suurale adduna bi jaxasoo na reyante yi bari yëpp am na benn sëriñ boo xam ne mi ngi doog a feeñ ci booru Togo xawma Togo la ci weer bee passé maa ngi yore vidéo fii wax naa ko fii xutba mais ay nit lañ ñu ko doon jox pour nga nekk président wala nga nekk milliardaire ay nit ngay indi te nit ki doo ko rey fital de dañ koy xooj rek ba mu sedd ba pare moom mu am da koy am fu mu koy aj teg ko fa def li mu fay def fekk kookoo nga foofu rek di wow noonu rek yow say mbir ngi gën a baax yooyu yëpp mu ngi ci biir adduna di dox ren la dil boobu yàqu yéen a doon naan ataaya guddeeg bëccëg tey am na lu mu am amaguloo ko rafetal leen téeméer boobu mu am tey nga newoon ci kër ga mais dana la booy teel 250 yi yóbbu kër ga demal nga jox soxna wala boo demee nga jënd ataaya waaw léegi amuloo léegi nag boo soxoree woon boppam boo soxoree nit ki ba iñaane ko da ngay far sax téye sa tànk bañ a dem a di këram loo fa waroon am ñàkk nga ko dégg nga wax ji iñaan dina tax ba nit daw nit ngir xam na ne bu fa demee la muy gis day naqari xolam mu far toog léegi toogaay boobu nga toog la nga fa waroon am ñàkk nga ko ba pare dese xibaar bi ngay dégg ci boroom muy metti ci sa xol te doo ci mën dara moo tax façon yii da xale yi bàyyi leen bu ko defee rek suñ ko defee suñ lépp baax kon nag nii la bi